فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara niñ ko baaxoo defe saa su nekk ci fan ak juróom yi jot ci àllarba ñu dajee ci seen YouTube gëstu xam-xam ci seen émission bi ñuy wooye fàttalente ak tontu laaj. tey ñu ànd ci ak suñ maam Thierno comme niñ ci ànde woon bi jàll fas yéene ci tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi jot a teew wala yi nga xam ne moo fi xaj ci temps bi boo defee buñ demee ba ca mujj ga deuxième partie bi ñu def benn fàttalente boo xam ne lu jamono laaj lay doon li nga xam ne jullit bi war na ci bàyyi xel saa su nekk ñu seet si li nga xam ne moo ëpp importance ñu def ci ak fàttalente bu gàtt balaa loolu suñu maam Thierno dañ lay jox kàddu bi nga nuyoo ñu dugg ci jotaay bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salawatuhu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin. bokk yi tedd yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di wax asalaamaaleykum ci képp kuy dégg kàddu gi ak fu mu mën a nekk ci àdduna di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm. sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu yow di la ziyaara di la tatagal di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bik. waaleykum salaam suñu maam Thierno ñu ngi lay delloo nuyoo di la dalalaat fii ci sa kër ci plateau bi nga xam ne yaa ko baaxoo di ànd ak ñoom bu ko defee comme niñ ko baaxoo defee rek dañuy jukki lenn ci nga xam laaj yi nga xam ne ñoo fi jot a teew yi nga xam ne xaj na fi ñu tontu ko yi ci xajul ñu bàyyi ba beneen yoon. laaj bi ci njëkk mooy jëmmi connexion ndax dafa war ci góor gi mu jëndal ko soxnaam wala déet. laaj boobu yi li tax ñu laaj ko dafa mel ne day laaj boo xam ne dafa jamono daf ko soxla lool jamono ji ndax dafa bari ay sëy yu muy yàq ci yaa jëndal ma connexion mu am ci ngànt wala mu bañ koo def rek mën naa yàq ab diggante wala xuloo am ca léegi ñu ak leerlu ba xam ndax connexion boroom kër moo ko warlul soxnaam wala déet. jërëjëf sëñ Moustapha subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta al-aliimul hakiim. connexion mooy mun dafa bokk ci yi xew ci jamono léegi nga xam ne ay yu bees la ñu koy wax technologie. su ko defee nag jamono indi na ko waaye nag lislaam dafa bàyyiwul dara. biñ daan jàngale nag ci lislaam li lislaam xam mooy yu góor a yoral soxnaam mooy koddaay ak dund ak dëkkuwaay. koddaay ak dund ak dëkkuwaay la nit yoral soxnaam ci liñ xam ba ci ordonnance sax bokku ci lislaam ndax bu jëkkoon ku tawataan daawut laaj yenn dépense yu dul dem ci ginnaaw kër gi fàq ay ñax daal di koy jëfandikoo daal di wér. waaw boobu tawat mel nii te it xeet wu nekk wala nit ñu nekk day mel ni ci seen yi ginnaaw kër garab yi cay sax rek mooy seen fajuwaay mooy doon seen pharmacie ci la ñuy fajoo. léegi nag jamono soppiku ne ba nga xam ne léeg-léeg sax nga am ordonnance boo xam ne mooy ëpp dépense at mi. borom xam-xam yi ñenn ñi léegi dañ ko ciy dugal waaye bokku ci woon. maanaam ak faj dañ ko ciy dugal ndax ginnaaw dem na bay jël quantité yu toll noonu. kon dañuy jàpp ne góor moo ko yor soxnaam wutu ko ci waaye loolu bokku ci woon ci islam. bu dee connexion nag dañuy xool aajo ji nga xam ne moom la nit ki am moom la soxna si am ci ak dundam ndax daa bokk ci ci mënta ñàkk. te buñ xoolee dañuy xam ne maanaam mën naa ñàkk. lu mën a ñàkk la. ñun ñoo ko tàmm ba jàpp ne warutuma ne waaye lu mën a ñàkk la. beneen bi ci des it ginnaaw boo ko jëndalee ba noppi. nan la koy jëfandikoo. bi ëpp ci jigéen ñi dañ ciy passé seen temps. ci lu amul njëriñ. bal sax am na ñoo xam ne dañ ci seetaan ak a xool yoo xam ne wax dëgg yàlla ay bàkkaar rek. benn bi ci des it ay jikko la ci yàqu. kon loolu moom waxuma ne jënd ko soxna farata la waaye buñ mënoon wax sax
génneel ko soxna dafa xaram la ñuy wax ndax loolu la gën a jege ndax ñi ëpp ci jigéen ñi suñ jigéen ñi moom téeméeri jigéen yoo jël mën nañoo wax ne juróom ñett fukki bu ñu amee connexion duñ ci def lu am njëriñ te it dana leen yàqal seenu liggéey dana leen yàqal toppatoo gi ñu war a toppatoo seen njaboot ak seen borom kër ba noppi nag la ñuy dugg di ko gëstu du leen amal njëriñ kon maa ngi ci dégg ay jafe-jafe yu bari sax yoo xam ne ay diggante ñaari way dencante ñu ngi koy am ci li ko sabab mooy jëlal ma connexion kon loolu jàpp naa ne sëñ Moustapha lu leer la loo xam ne lislaam waxoon na ci bu yàgg loolu kon li gën mooy jullit bi ko war a moytu waaw li gën mooy jullit bi ko war a moytu te lu mën a nekk la nag jamono lu mu ko indi am na lu ñu lislaam joxoon bu yàgg-yàgg du topp loolu da bàyyi waaw kon loolu la jàpp na mooy tontu kon daal connexion ci gàttal góor jëndal ko soxnaam man damaa jàpp ne du lu lislaam nag lislaam la donte ne da ciy gëstu loo xamante si ni sax lislaam bu ñu ko te lu ko amal intéressé la waaye day neex borom kër gi rek waaw da koy neex rek waaye du doon loo xam ne nag force lay doon bokk ci dépense bokk ci takaalif yi nga xam lislaam moo koy togg nit ki loolu moom bokku ci te bu ginnaaw ba mu ci bokkadee ba noppi nag lim mën a jur ginnaaw bi conséquences yi mën a indi ci kër gi it war nañ ko xool te conséquences yu bëri la yoo xam ne jàpp naa ne loxo yi mooy ëpp njëriñ te lislaam li qaida mooy ni bépp mbir boo xam ne am nay lor am na njëriñ waaye loxo yi daa ëpp njëriñ kooku dañ koy moytu waaw laaj bi yaakaar naa leer na waaye dañuy dellusiwaat ci wàllum ordonnance yi nga waxoon rek comme ni nga ko waxee woon ci jamono yooyu ci ginnaaw dafa mel ne ci niñ ko mën a tudd jamono ji nit ñi dégg ko mooy fajum olof lañ daa fajoo pour mën a mu mën a nit ñi mën ko dégg bu gàtt waaye léegi fii jamono toll nga xam ne daanaka garab yi wolof yi sax fi mu ne daa mel ne moo ñu xaw a gën a sori garab yi tubaab yi te it am nañu yiñ ciy wax xëy na man ngaa soxla lu la faj nga dem ñu jaay la lu bokk teg loola itam te yow doo ko xàmmee ndax lii day dikk wuutu fi loola nga xam ne day mujj nekk farata wala ba léegi dañ koy dafay nekk wuutu fi noonu rek mu doon coobare nit ki di ko def wala def moom garab bi tubaab yi moom garab bi tubaab yi waaw garab bi tubaab yi léegi moom si sax mën a tuta ñàkk ci jëfandikoo ko te it am na njëriñ bu baax a baax xanaa kay liñ ciy wax mooy daa tax nag ñu bàyyi liñ moom daa tax ñu bàyyi liñ moom ba mënoon nañoo fexe ba téye liñ moom boole ko ci waaye daa tax ñu bàyyi liñ moom fi ñu toll nii man maa ngi woyam kuñ ci wax limal fukki garab bi olof yoo xam ne fii lay sax ci réew mi doo ko mën a lim waaw te loolu jaadu wootu mën a am kon loolu li muy tekk mooy daa tax ñu bàyyi liñ moom loolu nag du sax ci garab bi olof yi kese waaye tubaab bi daf ci liggéey boo xam ne tax na ñu bàyyi suñuy dëkkuwaay dëkkeetuñ ko léegi gis nga dëkkuwaay yi ñu dëkkee di ci roy tubaab bi man damay wax toujours ne suñ màggat yi ñi ci ëpp 90% yi ñoo leen faagal ndax da ngay tabax kër yóbbu fa màggat moo xam ne am na juróom-ñett fukki at kaw lépp nag mu fas yéene di ca dox suba ngoon xam nga kooku waxuma la sax kaw ni mu gawaawee ak danse yi mu am ci wàllu wér-gu-yaram waaye bu ca tarxisee daan rek ma day daal loolu ci dëkkin bi bu dee ci col gi damay wax ne jigéenu sénégalais boo gis du sol solub sénégalais du sol solub tubaab du sol solub julli ndax la may sol waaw ñun amuñ ci benn sol gi soo ko seetee du doon sénégalais nga xam ne kii africain la du doon solub tubaab nga xam ne kii daa génnoo xeet du doon colub julli du ci doon benn kon ban sol lay sax sol gi daal moom mooy jën gis ci télé bi wala style bi waa ji sol rek wala modèle bi rek kenn ku nekk bu xëyee moom lay wuti loolu kon yàqal la ñu lu bëri noonu la demee ci côté lekk gi ñuy lekk ci xeetu lekk bi ñuy lekk nga xam ne xamuñu ko woon mooy tax feebar yu bëri yi ñu jàmbat yi yëpp noonu la demee ci côté yu bëri bëri sëñ Moustapha nga xam ne ñun tubaab bi moom soppi nañu ba doonuñu ay tubaab waaye bàyyi nañ africain que rëcc nañu sénégalais que rëcc nañu ñii ci diggante bi ne nag boo xamul sa bopp xamoo fi nga jëm moo tax li ñuy gàllankoor dem ci kanam danañuy jafe lool si Moussa. jërëjëf daa mel ne leeral yi leer na nañ ñu ngi la ciy sant bu baax beneen bi ci topp mooy fii jamono toll nga xam ne wàllu transport bi dafa mel ne dafa xaw a deltu ginnaaw ci Sénégal ba ñu àgg ci oto boo xam ne dafa waroon a jël 20 personnes sax presque 40 personnes lay jël te ñëpp ñooy bokk lu ñuy fay ñii dañuy toog ñii taxaw
ñi toog buñ toogee ba fees ñeneen ñi dugg taxaw ñooy bokk lenn lu ñuy fay te it kenn ku nekk fayam mooy dafa jënd place ba muy wàcc dafa mel ne loolu lay fay gi tekki léegi nag client bi dugg itam da koy wóor ne li muy dugg fees na bu duggee taxaw dong lay mën a def moom tam mu jël risque dugg moom mi nga xamante si nii moom lañ arrêté buy taxaw da koy wóor ne kii dugg amul fu mu toog moom tam mu taxaw léegi loolu ndax ban lislaam la ko gisee ndax kii moom dafa ñëw war a jënd place ndax ñi toog li ñuy fay lay fay ndax conséquences yi bu fekkee lislaam am na ci gis wala teg na ci ay daan ndax ci borom oto bi la wala ci client bi nga xam ne moom mooy dugg mu wóor ko ne amul place la wala ci ñoom ñaar ñëpp la waaw dëgg la sëñ Moustapha loolu moom daf ñuy gaar lu bari bari loolu nag damay jàpp ne réew mi ni mu bindoo la ci wàllu ñàkk jëm ca kanam rawatina ci wet googu nag ñu te wasaa'ilul naqd loolu nag état moo ci jiitu ci responsabilité ndax ma woon a fexe ba képp ku yeewoo ci réew mi même boo mënta am sa oto bopp it soo jugee moom mën a dem ci teyu bakkan te la ngay fay du cher te doo buuxante loolu moom état la war kon mooy al mas'ulul awwal moom mooy état kon moo deful li mu war a def su noppee nag ginnaaw bi mu deful li mu war a def nag nit ñi kenn ku nekk da ngay fexe kon na nga fexe ba sa soxla faju borom oto bi na fexe ba am xaalis nit ki moom na fexe ba dem su ko defee nag ñoom ñaar kon ñoom it dañuy responsabilité partagée ñoom ñaar kenn ku nekk ci am wàll muy borom oto bi ak nit kiy dem ndax nit ki xam ne oto bi fees na kon mi ngi loolu boppam borom oto bi xam ne oto bi fees na mu nag mu jël client kon mi ngi loolu client bi waaye dafay mel ni ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk nangu ci kaw ñàkk pexe client bi sax moo ci gën a ñàkk pexe ndax moom léeg-léeg nga am rendez-vous yoo xam ne mënoo ñàkk a dem te loo gën a taxaw da ngay gën a tardé ndax moo tax ngay obligé dugg ci oto boo xam ne fees na nga lang waaye borom oto bi wax dëgg yàlla bi mu xamee ne oto mu fees na te day fayu waaw war na bàyyi client bi waaye mënu ko léegi sax ndimbal lay doon léegi sax client bi mooy a dimbale ba ñu yàlla mooy forcé dugg waaw dimbale ma kon loolu responsabilité bi ki ci jiitu mooy état su ko defee nag yooyu day indi ay jéye yu bëri sañu suwa ndax oto ni ko tubaab bi liggéeyee dañ koy natt xam ne nangami personne lay yem nangam ci ay bagage lay yem su ko jéggee rek musiba mën naa am te léeg-léeg nga gis oto boo xam day dem ba weng sëñ bi mbooloo lang ci nga xam ne lii bu ci musiba amoon maa ngi day taal lu doy waar lay doon kon loolu responsabilité bi état moo ci jiitu li ko sabab nag mooy ñàkk développé mooy nekk ci ginnaaw rek ba léegi loolu rek moo ko sabab kon loolu damaa jàpp ne client bi liñ ko ci yedde dañ ko ci yedd liñ ko wax am nga ci bàkkaar waaye dañ koy yedd borom oto bi dañ ko ci yedd waaye duñ koy wax am nga bàkkaar waaye dañ ko ci yedd waaw dañ ko ci yedd loolu laa jàpp waaye du lu ñu wax ne moom kat bu ci fayoo ci loolu ginnaaw joxu ko place bu noppi encaissé na ko day am bàkkaar ndax léeg-léeg sax moom dañ koo sarax muy dimbali waa ji kon waa ji mooy xam ne tolérance am na ci waaw ndax waa ji xam na ne moom amul place day taxaw xam na loolu kon day mel ni place taxaw la jënd waaw moom xam ne ne oto bi fees na amul place kon place taxaw la jënd kon moom moo ko bëggee noonu waaye kenn forcé wu ko ci yoon sof sam dafa wax ne al muslimuna ala shurutihim jullit ñi lépp lu ñu sartante te wóotewut ak lislaam nangoon mën naa wéy te loolu la sart la ndax xam nga ne oto bi daa fees ñu ne oto bi kat fees na nga ne waaw garawut mën naa taxaw kon waaw genn wóota am nag waaye bu amee du ci kenn waaye moytu gi moo gën nag ndax ay jiyee dana ko indi day indi ay jiyee kon moytu gi moo gën léegi buñ defee noonu nga xam ne dañoo continuer ci situation boobu bu critique boobu ba jiyee am bu jiyee amee moom ci sa biir wax état mooy mas'ulul awwal léegi ndax ñoom ñooñu bu fekkente ni loolu ñu def si sarse googu mooy war a jiyee ndax ñoom am nañ ci mas'uliya wala de état déedéet ñoom client bi ak borom oto bi xakay dañ ko ci am waaye du seen coobare am nañ ci responsabilité waaye du seen coobare nag client bi loolu du coobare borom oto bi loolu du coobare kon am nañ ko ci ndax maanaam mbir mi ci ñoom la jaar waaye nag doonu teen seen coobare ginnaaw defuñ ko ci seen coobare nag kenn dañ leen ci yedd jéggal man la ci waaw dañ leen ci yedd waaye nag duñ leen ci duma jërëjëf laaj bi leer na xam naa laaj bi ci topp ba tey mooy ci xew-xewu jamono xew-xew yi nga xam ne mooy faral di xew surtout
ci wàllu nit ku génn àdduna wàllu dëj yeeg yooyu niñ ko baaxoo gisee nga xam ne dañuy dajaloo ci fa xew-xew ba xewe yendoo fa suba ba ngoon jot ak nañ koy defee ndax loolu noonu la ko lislaam digge ak fii jamono toll yi itam ndax jamono ba léegi laaj na ñuy dajaloo noonu wala laaj na daal aw doxin weneen wala gis-gis ban la ci lislaam waaw loolu lislaam da cee àtte moom du gis-gis xam nga léegi lislaam day indi gis-gisam waaye am na yoo xam ne lislaam da cee àtte ba noppi bu lislaam àtte nag toppoo loolu soo demee ci alquran yàlla kufr la ko tuddee wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul kafirun kooku jullit ñoo ko moom wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humuz zalimun kooku yahud yi ñoo ko moom wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul fasiqun suratul maida kooku nasaraan yee ko moom kon kufr lay tekki yàlla li mu waxoon foofu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci sunnaam mooy nit boo amee ab dëj mooy ku faatu moom loolu rek doy na ko musiba loolu rek doy na musiba sa mbokk faatu mën a jege kon li waroon a am te lislaam jàngale ko ci yonent sallam waxoon ko ci waa kër Jaxfar ne yéen dëkkandoo yi defar leen aw ñam yóbbu ci kër Jaxfar ndax am nañ leen ndikkal tey ba taluñu ko loolu kon mooy li yonent sallam jàngale loolu moo war a am waaw loolu mooy sunna waaye la ñun xaq si bi dañuy def léegi boo amee dëj waa koñ bi dañuy far bañ a togg sukkandiku ci yow te ñoom ñoo woon a togg indi léegi nag ak coono yi ñu ciy jànkonteel kon l'islam moom saa yoo xamee teg nga aw yoonam ak fitna dikkal na waaw li mu la jàngal saa yoo ko teggee lu ko gën a diis mooy ñëw léeg-léeg nga gis nit bu faatoo ak ku mën a doon ak ñun néew doole nañ fexe ba taxawal am baax nañ fexe ba aw nag daanu nañ fexe ba nangam loolu ay fitna lay doon yoo xam ne njaboot ko ci lay seen kaw lay teg loolu l'islam jàngal kon yooyu war nañ cee dellu ginnaaw rawatina ci jamono ñii ñu toll nag nga xam ne bu dëj daan am ci koñ at ba at léegi daanaka day am ñetti yoon ñeenti yoon bokk gi ak famille bi léeg-léeg nga gis moo am ci ay yoon nga xam ne lépp ay 10 lay doon ak fi jamono toll jàpp naa ne war nañ koo xoolaat ginnaaw ba ñu ko lislaam aaye ba noppi nag ñu dëgër bopp di ko def ñu ci gisee jafe-jafe yi nag war nañoo loolu luñ kii war nañoo jéem a dellu ginnaaw jéem cee dellu ginnaaw suñ dencee nit rek ku mënta ñàkk demit nga bàyyi ba yëfee sent nga dem jaale ci ña ngay taseel ca armée nga maslaa ak ñoom mu jeex tàkk ñaanal ko loolu moo ci am solo waaye di si fin na lay doonaat yoo xam ne yaakaar naa yàlla sax mën na caa bañ a wax dëgg yàlla tiyaaba sax mën na caa bañ a am ndax ay yenn aada da ciy dugg yoo xam ne dëgg yàlla moom gëneewul noonu suñu sax jërëjëf ci laaj bi mel na ne bari nay coono lool waaye seetlu naa ci it mel na ne am na benn côté xëy na nit ñi dinañ fa daje ngir jàng alxuraan ak ngir ñaan ak yooyu ndax côté boobu itam ba tey day dugg ci àtte bi nii nga waxe wala côté boobu mënees na ko taramasal waaw jàngal alxuraan nit ko faatu moom borom xam-xam yi wute nañ ci wute gu yaatu ak donte dañuy mën a wax ne mazhab Malik ñoom ñi ëpp ci ñoom wala bëri na ci borom xam-xam ñoo xam ne d'accord nañ ne war naa mën a nekk te lu yaakaaru lay nag ndax alxuraan li gën a jege yàlla ci kaw suuf moom la bu nit faatoo ab jullit ku ne xam na ne jàng alxuraan te sellal dana tiyaaba jàng ñu addee ci waaw gis nga waaw allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa barakata ma tarawnahu min kitabika al-aziz hadiyatan wasila wa rahmatan muttasilatan minka ila abdika fulaan kon loolu hadiya da ko may loo jaamu yàlla bam jàpp na nangu na ko nga may ko loolu moom boom xam-xam wax nañ ko wax yaatu waaye nag loolu sëñ bi mën naa am te duñ dajaloo loolu mën naa am te duñ dajaloo ndax yàlla dégg na làkk yëpp te xam-xamam mi ngi fépp duñ wax ne yàllaa ngi fépp waaye xam-xam yàlla mi ngi fépp foo waaye toll mën a ñaan gu sell rek su ko yónnee woofu néew boobu mën na caa jot te loolu li koy firndeel mooy jamono jii sëñ Moustapha ba neexoon nga bind message fii léegi benn message boo xam da nga koy tasaare ci àdduna bi ci juróomi contenant yi kenn ku nekk sax daal ciy jot léegi yëpp daal ciy jot léegi xam li nga wax mën naa tontu léegi kon yàlla nag ala wa ahaz min zalik jërëjëf ci laaj bi dafa mel ni leer na lool xam naa dañuy yemale fi laaj yi bu ko defee nga kii yaale say kàddu yu mujj ci nasiha ak nga tëjaale kay jërëjëf sëñ Moustapha xam naa ku dégg ay njuumte ak i wax ju dëng rek nga jégal ñu ko xam ne jamono xat ak yëf yi fi ñu fekk nii ci wàccaay yi ñu nekk nii waaye xam naa bu fekkee ne am na lu may dénkaane
te di ci jiital sama bopp mooy ñu bàyyiwaat xel dëkk bi di Touba ak war ma dañ ko war a jox ak li taxoon sëñ bi sanc ko ndax jàpp naa ne semaine bi jàll rek gis nañ fi xew-xew bu yéeme boo xam ne masuñu ko fee gis muy mbooloo moo xam ne dañoo sol seeni yére yu weex ñëw ne dañuy tawaaf jàpp naa ne ñu bëri yëg nañ loolu nag jàpp naa suñ ko bàyyi ko dana indi yeneen ak yeneen ndax bëri nañu nekk suuf ñoo xam ne dañoo ñëweegul waaye buñ ñemee rek ndax nit ñi dund rek moo leen yitteel rek nuñ fexee ba dund rek te Sénégal woote fi lu baax wala loo tuddee lu baax day yomb lool nit ñi wuyu si la te boobaa it sa dund day yomb ndax dañ lay gàddu sa lépp te nit ñi dañoo bëgg a dund moo tax nag lépp ñu ngi koy sos ak di ko kewee di ko kii waaye loolu daal li ma ciy wax mooy ñu gën a bàyyiwaat xel dëkk bi ak war ma ji ñun ñu fi dëkkee nga xam ne sëñ bi ba nga koy sanc dafa am yu taxoon ñu sanc ko mooy jàngale wajalu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi sëñ Muntaxa Mbakke ñu ngi koy ñaanal yàlla dëggal ko sa guddal fanam ñu ngi ciy liggéey bu am solo ci lii mu naal muy naalu rëy bi yàlla ko yàlla eggale dañ ko teggul yàgg-yàgg kon dëkkub jàng la dëkkub jàngale la dëkkub jaamu yàlla la li mu wax ne wal tusbitan fii jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa ban yaa xakim ci Matlabul Fawzayni nga xam ne ni mu bëgg dëkk bi mel ñi fi dëkkee mel ko wax na ko kon yeneen yu dul yooyu maam ñoo jëm ko moytu nga xam ne wax dëgg yàlla loolu rafetut ci Tuuba tey day yàq deru lislaam di yàq deru tasawuf di yàq deru murid ndax tawaaf ci ab dëkk loolu wax dëgg yàlla day tax may noon yi lu ñu wax nag wax dëgg lu mat a bàyyi xel la beneen dénkaane ba ñuy def it mooy kon ñoo jumaa ñi gën a jël sécurité bu dëgër ci lu mel noonu di foog ak di fuglu di bàyyi xel ndax li tax ñoom dañoo njëkkee Touba waaye dañoo bëggoon dem ci yenn daaw waaye Touba bu jàllee rek day mel ni fépp day jàll waaw kon ndax Touba gis nga ko wax dëgg yàlla wàccuwaay bi ko yàlla jox ci réew mi jox ko ci àdduna bi yëpp waaye rawatina réew mi nekk moo tax kon mat naa bàyyi xel ñu yor sécurité bi gën cee taxaw kilifa yi it nag war nañoo gëstu ñoom ñoo ñan ba xam seen taxawaay boobu lan moo ko undu ak liñ ci jublu ak fan lañ jugee ak kan mooy seen ji ndax jàpp naa ne loxo bu rëy bu am doole mi ngi seen ginnaaw waaw jàpp naa ne loxo bu am doole mi ngi seen ginnaaw loolu waruñ koo jàpp rek xew bu jeex rek waaye dañ ko war a diraasa jàngat ko xam fa mu jugee xam ren ba jéem koo dagg nag waaye buñ dëggut ren ba yeneen ak yeneen lay indiwaat te am ñu gis yu bees yoo xam ne xamuñ ko woon Sëñ Tuubaa jàngalewu ko wax dëgg yàlla buñ ko bëggee boole ci yoon ak doxin bi dañ koy tooñ kon loolu ñu ngi ci bàyyi loo xel suñu bopp di ci bàyyi loo xel bokk jullit yëpp nga xam ne dëkk bi daal dëkkub jaamu yàlla la dëkkub jàng la dëkkub jàngale la dëkkub jàppante la dëkkub dimbalante la dëkkub wommatu jëm ci yàlla waaye dëkkub caaxaan du dëkkub biddaa du dëkkub bokkaale yàlla du dëkk bu ñu sosalee maanaam diine loo xam ne lislaam xamu ko kon ñu ngi ñaan yàlla képp ku dégg kàddu gi yàlla defal ñu ci dégg ak topp di sant sëñ Moussa baax mu chef jotaay bi tey moom fekk nañu ci ay xat-xat yoo xam ne jaxase yi dina bëri lool ñu ngi jégal mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu maam Thierno ci tontu yu am solo yu leer yooyu ak ci leewere gu mujj gi nga xam ne moom nga tëjee mooy gën a jox xorma Tuuba ak borom dëkk bi ni mu ko bëggee woon te jàngale woon ko noonu te li ci ëpp wala lépp sax nekk ci Matlabul Fawzayni mu tënk ko ci kon ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen YouTube Gëstu Xam-Xam di leen sant bu baax di leen wax ne kon ba beneen jotaay ñu àndaat ci ak suñu maam Thierno rek jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf boo bëggee abonné ci seen YouTube bii di Gëstu Xam-Xam TV demal YouTube nga bind Gëstu Xam-Xam nga daal di bës abonné ci suuf vidéo bi bul fàtte itam bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot suñuy vidéo saa yu ñu ko dugalee